phase de préparation pour l'Open international du Sénégal. daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24 le 25 incha allah. mois de juillet lay doon Dakar Arena. walay xoyam-xoyamee. maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha allah. waaw di si woo ñëpp nag àdduna. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good. Le 15 juillet à l'arène nationale le retour extraordinaire de Petit Production mbokk yi lamboo ko soxla woon moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor lastkri bi doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2 doomu Waalo. waaye mbokk yi Petit Production yemul foofu ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko daanaan bi champion bi moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. première édition drapeau Malick Fall borom service continental. waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2 drapeau Serigne Alla borom Bambey. waaye mbokk yi bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior drapeau Modou Fall commerçant bu mag ca marché moo tax mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 francs loge officielle 10 000 francs. ok coach loolu am na solo léegi nag ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni yéen a ngi ko war a amal samedi encore combat bi war a dox ci diggante Aline Sey Junior Papa Dia ak Siteu bu Ngor fekk nañ ko fi mu ngi contact moom tamit instant bi ci ban état de forme la nekk. waaw Lamine mooy li ma la wax rek parce que damaa dagg entraînement yi sax ñëw pour jàpp ci liggéey bi mais man daal li ma la wax mooy Lamine làmb ji képp ku teg sëriñ wala képp ku teg si am naa ay mbokk xam la wala képp ku teg damaa mën a bëree yaa ngi nax sa bopp làmb entraînement la. lamb sëngër fu mu jotee bàyyi li ngay def nga ñëw si école bi takk sa ngeen mu bëre lamb du ay caaxaan tey boo daanee yow moom victoire bi de ñëppay ciblé mais bu la daanee defat bi ci yow lay gën a métti kon nag lamb da ngay teg sa bëkkan fu la fayda nga nekk mbër mu ndaw da nga war a entraîner ba gars yi xam ne kii daj ci ay coono soo ñëwee nag lu yàlla dogal nga xam ne la dogal mais lamb du ay partenaire rek ay nii combat si kanam nag mooy loolu xam affaire leneen entraînement du leneen. képp ku loo secret li mbër amul leen lu entraînement takk ngeen bu bëre amul benn secret teel a ñëw takk ngeen mu waaj bëre tey fekk da nga war a ñàkk 1 million sax ñàkkal 200000 sëriñ ci dañuy lekk sa xaalis rek sa xaalis la ñuy lekk rek jërëjëf sëriñ ci ma gis nii barke sëriñ Baba sa xaalis la ñuy lekk booy yi diñu ci sa xaalis ko sëriñ ñu koy fowee mais nga jox ko say mbokk wala nga jox ko ñi nga nekkal nii sëriñ daanul entraînement ku ci entraîné wul demal nga bàyyi li ma daal mooy combat dimanche gis ngeen mu demee. combat sam yi ñëw xam la ñu ngi ci liggéey bi da ñaan suñu borom mi am ndam maa ngi ñu ndam. ci ban état la nekk. waaw mais yow gis nga ko. maa ngi ko gis mais xam nga nii mënu ma ko filmer parce que ma ngi ci ko na di contact. actuellement yow sër boo ko ci làmb. yow boo gis sax d'accord mais yow yaa ma gën a xam nag yow ko sàmmkatu mbott nag moo xam ba ci suux yow kay li nga ci xam-xam moo ko ci. mooy ñu ngi ci liggéey bi. ci ban état de forme la nekk nga wax ko ñi nga xamante ne tey samedi dinañ ñëw stade ndax moom nga dalal seen xel wala ngeen leen toog leen parce que seen bër bariwul. non Lamine Alioune Seye numéro Junior mi ngi entraîné combat bi mu jëm nii mooy combat moom tamit mooy combat bi koy dugal ci làmb mooy combat bi koy génne ci làmb. combat bi mooy combat bi koy dugal ci làmb mooy combat bi koy génne ci làmb parce que mënoo ànd ak say morom ñuy dem di la bàyyi combat la boo xam ne moom moo ko dugal ci làmb combat moo ko génne ci làmb te combat bi même bu ànd la kenn war ñu responsable dem teg ba kanam moo njëkk a bëre booy bi moo gën a nekk moom booy bi sax bu Alioune Seye Junior ma ngay bëri da ko jëkk bëri rek kon li ci des mooy combat la boo xam ne moo ci teg ba kanam moom waaw combat yoo xam ne da ngay ci ngay duggee ci ngay génnee mooy combat bi combat la boo xam ne ci pour dugg ci biir lamb bu cax wala ñu xam ne kat kii nag vraiment génnam mi ngi leer na. maanaam su daanee des su daanoo. su daanee day des mais su daanoo day xam ne kii bàyyi moo gën a yomb mu ko ne nit ki soo ko bëggee da nga ko wax dëgg quoi su daanoo bàyyi mooy gën a yomb ko mu ko newaat su daanee nag su daanoo lu am motivation yàlla ko yàlla may ndam. wala mu bëre lu Sénégal yëpp xam ne kat kii vraiment erreur ñëw na nga bëre lu Sénégal yëpp xam ne kii erreur ñëw na mais combat yi fa la toll moom moo koy jël au sérieux teg ci bakkanam ñun ñëpp ñu ànd ak moom ci liggéey bi mais li des nag moom la ñun li ñu def na ko moom la mooy am fulla am fayda teg bakkanam xam ne kat combat bi nag mooy addunaam nga lekk ba suur naan ba mandi tranquille entraîné sérieux lépp loo ci mën a dégg rek mu entraînement ku ko deful mooy ñàkk nga fa lañ toll làmb ñi ma gis ni ak booy yi ma gis nii ku amul entraînement amuloo doole demal nga toog ñi entraîné ñooy daan
moom mi Alioune Seye bi ndax nuroo na ak Alioune Seye bi bëri woon ak Bébé Modou Lo Alioune Seye bi ci état de. waaw non li ci topp dafa bëri nag am nga fi soxna am fi ay tout tànk xam nga ak responsabilité yi mënul bokk boobu am woon soxna am woon dara xale la mais bu la yàlla dimbalee nga am soxna am ay tout tànk kon di daw dépasse say doom xam nga situation yi kon mënul bokk waxtaan wax dëgg ca la bu ñu ciy toll boobu xale nga amoo jabar amoo doom amoo dara mais boo xasee ba am doom am ay tout tànk yow dooru yow dong sa ginnaaw la da nga war a lekk sax jox say doom lekk wala nga war a naan sax jox say doom naan kon nag mënul bokk. bëri mbër mu mësul daanoo comme adversaire am mësul daanoo yow mës nga préparé mbër muy bëri ku mësul daanoo bu dee am na nan nga koy andee mentalement nan nga koy. Lamine kooku gën a neexal bëreel mbër musul daanoo moo gën a neexal bëreel parce que day yàq li mu jàpp moo ko man non du adversaire bu bëri sax booy buy bëri sa Alioune Seye sax day jàpp ni moom boo gëmee sa Alioune Seye mën ko daan mais mbër moom moo gën a neex daan parce que mental mooy bëre. dama ñëw si làmb ji xam ne làmb yi lii la laaj ma xam ne booy bi kat vraiment tey lii la bëgg a indi bëri ma dévier ko mooy li ñu préparé parce que waaj day indi maa la man léegi da ngay def teg bul yàkkamti soo nee teg rek tege wala na yoon mais boo bëggee anticiper moom ci biir bëri mën nga juum mais nit ki su la jëlee si néegu la nag moo lay wax nooy toogee mais ki amul ki daanul moo gën a neex a bëreel parce que day jàpp ne lu mu jàpp moo ko mën day jàpp lu mu jàpp moo ko moom léegi ko da nga koy bàyyi li moom rek. seetaan nga ay combat moom Siteu bu Ngor xam nga ay qualité am lan nga war a moytu ci moom. non man booy bi kat vraiment c'est un champion mais man seetaan naa ay combat mais am na loo xam ne mën na parce que làmb dafa toll boo xam ne ki nga nekk rek nga mën a waxal da ngay wax say wax gars yi am nañu ko orienté te fekk yow da ngay wax luy defar làmb réew mi moo toll foofu quoi yow da ngay wax luy defar làmb mais après day am gars yi duñu ko orienté kon nag man sama adversaire laa mën a wax seet naa ay bëreem xam naa li muy bëre mais sérieusement parlé da ngay wax ji nii gars yi orienté ko waxaat wax ci beneen wax mais mbër mu daanagul moo gën a neex a bëreel. ok balaa may jeex fi may jeexalee ak yow mooy Siteu Lac de Guiers numéro 2 mu war a nekk dans 4 mois parce que mois de novembre ci lañ war a bëre combat boobu noonu kañ ngeen fas yéene sóobu ci liggéey bi. waaw non combat Siteu moom ak Lac de Guiers sax ma wax la ko dafa war a dem benn voyage nii dégg nga bi combat la boo xam ne li ci des bari na ñu ngi ñaan suñu borom dafa ñu tal ak fekkee parce que Lac de Guiers nit la koo xam ne moom entraînement mooy passion saa bu xëyee lu mu mën a def mooy jël dem si géej gi entraîné lu mu bëgg la kon nag kooku neex naa mottali ko waaye da ngay ñëw mottali tuuti rek parce que ki nekk ci yoon moo neex a yóbbaale tey boo jaaree si télé bi nii oto bu ñëw bu la fekkee da lay yóbbu mais tey mënoo taxaw mën yóbbaale di la xaar kon Lac de Guiers moom mi ngi ci distance bu ñëwee mottali rek mi ngi ci parce que moom da ko bëgg. combat xale ak mag la. waaw non combat la boo xam ne yàlla def jàmm rek Lamine. xale ak mag la laa wax. waaw d'accord xale ak mag la loolu am ci lamb ji fa lañ toll. lamb ji fa lañ toll lamb ji léegi fa lañ toll xale yi il faut ñu màgg nañ il faut ñu bëri mais lamb mu nekk ci benn cirque rek ñii di bëri il faut ñu bëri xale yi ci suuf loolu mooy yoon. combat bu ëpp ay risque la ci carrière la rek. non amul risque amul risque. si am na risque. comme risque am nan. wax parce que xale lay bëreel te dañuy xaar comme ni nga ko waxee da nga ni moo ko mënu. ni combat xale ak mag la xale boo xamante ne phénomène la day yëngal day ruube comme ni ñu koy waxee Lac de Guiers numéro 2 combat yu mujj yëpp ñu gis ni par avertissement mën na gagner par avertissement wala mu gagner après recours ñu xaar ci moom mu appliqué moom tamit ñu bari dañ ni daan Siteu kese moo ko war Siteu bu ko daanee mën nañ ko tuddee sax comme combat bi nga wax sànq rek mën na ko génnee lamb ji loolu laa tuddee risque yi wala yu jàppoon ne combat boobu am na benn risque pour Lac de Guiers. non Lac de Guiers mi ngi daan ñaata combat ngeen ay victoire la toog daan Eumeu Sène daan ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang kon bu amoon lu ko gënal du bëri Siteu foofu laay waxee kon kay combat bi risque la. waaw non ce qui est l'essentiel man góob ma risque la quoi ñoom laa dañu war a bëree Siteu dafa prouvé ba suñu war a bëree lamb la. amul benn risque pour Lac de Guiers. non amul benn risque pour Lac de Guiers risque bi mooy li ñu war a def xam nañ ko mooy mu liggéey au sérieux ñëw bëri Siteu suñu borom defal jàmm ñëw jàpp ko daan. moo man yàlla def jàmm. kontaan naa ci yow. Riding on the pavement, young kids that growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. On est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal. daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24 le 25 incha allah. mois de juillet lay doon Dakar Arena. walay xoyam xoyamee
maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha allah. waaw di si woo ñëpp nag àdduna. Screen nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good. Le 15 juillet à l'arène nationale le retour extraordinaire de Petit Production mbokk yi lamboo ko soxla woon moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor lastkri bi doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Alioune Seye numéro 2 doomu Waalo. waaye mbokk yi Petit Production yemul foofu ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko daanaan bi champion bi moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. première édition drapeau Malick Fall borom service continental. waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2 drapeau Serigne Alla borom Bambey. waaye mbokk yi bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior drapeau Modou Fall commerçant bu mag ca marché moo tax mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 francs loge officielle 10 000 francs